Hello everyone, how are you? Everything's fine. Welcome back to our English courses named Speak English into 180 seconds. Last time, we talked about how to write the date in English, French and Wolof. Today, our lesson will deal with how to count in English, 0 to 12. Assalamualaikum daleen ak jàmm suñu njàng doon anglais bu ñu tuddee làkk anglais ci ay simili yu néew keroog ñu ngi doon jàngale li nga xam ne moom mooy nan la ñuy bindee date bi ci anglais français ak wolof. tey suñu njàngale day sukkandiku ci li nga xam ne moom la ñuy wàññee ci anglais ak ci olof. So what you should know at first is to able to identify what we call cardinal numbers and ordinal numbers. Donc tey li ngeen war a njëkk xam wala njëkk ràññee moom mooy nan la ñuy wàññee ak li nga xam ne moom mooy nombre ordinaire yi ak aussi nombre cardinaux yi. Donc cardinal ak ordinaire mënuma ko tekki ci olof mais su ma expliquer rek di ngeen comprendre. By the way, let's start with the cardinal numbers. Donc bu ko defee dañuy tàmbale ci li nga xam ne moom mooy la ñuy wax les nombres cardinaux. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Here are examples of cardinal numbers. We use cardinal numbers in order to quantify something. Donc li moom mooy les nombres cardinaux buñ koy jëfandikoo pour mën a quantifier benn mbir. Example, he is 10 years old. Moom am na fukki at. He is 10 years old. I have 2 brothers. Am na ñaari rak. I have 2 brothers. Let's continue by what we call the ordinal numbers. Donc dañuy dem ci mooy les nombres ordinaires. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th. Donc li moom mooy les nombres ordinaires. Ordinal numbers are used in order to tell a position, a rank or a date. Donc les nombres ordinaires s'utilisent pour dire une position, un rang ou bien une date. Donc boo bëggee wax date bi wala position nit ki wala rang bi da nga utiliser les nombres ordinaires. Example, today is December 29th, 2020. Donc tey ñu ngi ci le 29 décembre 2020. He finished 8th. Moom mu ngi mujjee 8e. The second door is the best one. Donc ñaareelu buntu bi moom mooy bi baax. Thank you very much for watching this video. Don't forget to share and don't forget also to subscribe on our YouTube channel and our Instagram page in order to get more classes. Thank you very much. Leave you rendezvous next time. Goodbye.